sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bi di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi ba sa cloche de notification bi lee ngir mën a jot suñu vidéo. mbokki Sénégal asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu seeg yéen ci lu gàtt rek waxtaan ak yéen ci xew-xew réew mi ñun ñëpp dundandoo li xew ci réew mi bésu tey jii muy citoyen bu ñu woo tribunal mu mel ni rek saa suñu woowee citoyen boobu tribunal réew mi day taxaw réew mi dootul noqi réew mi dootul dox waaye li ci gën a garaaw mooy ñoom ñi koy woo tribunal ñooy suuxat fitna gi ñu ngi masawu ñëpp ci li ñu dund tey ndax metti woon na ci ñëpp doore ko ci ki gën a yombule mooy ki nga xam ne tey bëggoon na xëy liggéeyut wala bëggoon na ubbi magasin ubbiwu ko ba ki ci gën a jafele mooy ki nga xam ne gaañu na ci gaañu gu metti ci diggante boobu nag lu nekk a ngi ci ñii jàpp nañ leen ci lu teguwul yoon ñii yàq nañu seen alal ñii sànni nañu saxaar su bon si ci seen biir kër ñun ñëpp ñuy ànd di leen masaw bu ñu sañoon du am bu ñu sañoon du demee noonu waaye dafa fekk Sénégal am buur goo xam ne buuru fitna la buuru jaay doole la buuru dóoraate la buuru tojaate la buuru reyaate la ñu koy dund nag depuis ay at bi ko yàlla tegee fii ba léegi waaye mu mel ni at yi weesu rawatina ñett yi dafa gën a tar may masawu ñépp di ci jiital nag la xew fële ci Bignona nga xam ne wax nañ ñu ci balaa ñuy door waxtaan gi ñaar ñoo xam ne gaañu nañ ci gaañu goo xam ne am nañu njort ni ay bal fetal lañ leen dóor kenn ki ñàkk na ci bëtam keneen ki nee nañu ci awra gi lañ ko dóor ba boo moytul ñàkk na ko définitivement ñuy laaj lañuy laajoon te laajaat ko mooy lu tax Bignona ndax keroog rek ci àjjuma bi manifestation yu metti am na ci suñu dëkk gee di Mbàkke waaye kenn dóoru fa balu fetal kenn tuuru fa bëtu nit kenn gaañu fa nit boo xam ne fetal la lan moo waral saa su ne bu dee foofa la ñu ne dóor nañ fa balu fetal ñu leen di masaw seen waa kër di masaw ñëpp rek mbokk yi li xew tey ñun ñëpp ko gisandoo wooti nañu Ousmane Sonko ne ko ñëwal tribunal waaye bi Ousmane Sonko di génn këram lañu commencé fitna gi lan moo waral saa suñu ne Ousmane Sonko woo nañ ko ñoom ñoo koy daggal fu mu war a jaar ak nu mu fa war a jaaree gis ngeen ni bi ñuy génn suñu kër ba egg fii ci rond-point VDN bi lañu commencé provocation yi ba benn ci seen oto waaye sax nee nañ ñu du seen oto ñoom alkaati yi am na ñu ma ne oto nervi yi la mooy samba boy yi nga xam ne tey APR ak ñoom waa kër Macky Sall ngemb nañ leen jox leen doole jox leen gànnaay yi jox takk der yi ñu am sañ-sañu di sànni ay grenade waaye yor sax ay fetal te saa su ne ñooy jaxasoo ci mbir mi fitna yu bari yi ngeen gis ni ci ñoom lay jóge foofu lañu commencé fitna gi topp ko ba ñuy egg tribunal ba ñu eggee tribunal it baax na sénégalais xam la xew ci tribunal tey ndax nit yor na làmmiñam fu ne mu wër fa wax fa ma dellu leen wax leen li ma leen di wax gis ngeen dossier bi gisaguma juge bu ci condamné Ousmane Sonko ni ma ko waxoon ci beneen dossier bi ndax nag sàcc ndënd yomb na de waaye foo koy tëggee wër ci télé yi di wax yomb na trop waaye dossier bu gën a vidé bii amul la ma waxoon yépp ma féddali ko moom moomu di wax Mame Mbaye Niang rapport IGF da ko épinglé mu def ay njombe yu garaaw yoo xam ne document yépp ñu ngi ko yor Sénégal ñu warul wax rek ay wax tey jii dafa waroon taxaw ci kanamu àttekat ñu koy àtte loolu lépp ñu yor ko moo tax jarul yuuxu jarul wax buñ ci eggee rek
dinañ def li ñu war a def te ñi war a seede yëpp nag il faut ñëw seede commencé ko ci Amadou Ba ndax moo taxaw ci assemblée nationale ne rapport bi am na ba jox nañ ko ñi ñu ko war a jox ñëpp kon sénégalais kenn du leen fooye def li ñuy def ba pare yor seen làmmeñ di wax ba pare ne kenn du ci tudd mun nañu noggatu ay journaliste waaye Ousmane Sonko du ñooña ba ñu eggee amul luñ ciy ragal waaye dossier justice dafa am nuñ koy gérer ba ñuy dogg ci foofu juge bi ñu fa fekk la fa nekkoon ci dossier bi daf leen renvoyé juge boobu di bëgg a paraxee ne tey mu taxañ dossier bi tey mu àtte dossier bi ci jamono joo xam ne li ëpp ci samay avocat ñi ngay doog a constitué wu joxaguñ leen sax dossier bi xanaa kay nit balaa nga koy défendre balaa nga koy layal nga jot dossier bi ba xool ko jotuñu dossier bi kenn ci avocat yi moo jotoon dossier bi te joxuñu ko dossier bi yépp ndax am na ay clé USB yu ci ànd joxuñu ko waaw avocat yi ne ko génneel ko sax loo xam ne chambre am boobu moo ko attewaat ko ay dossiers yoo xam ne renvoyé nañ ko 6 mois 8 mois doog ko atte ne ko waaw monsieur le juge yow yaa ne dossier bi dossier bu ordinaire la looy paraxee ñun ñu ngi doog a egg si mais ñu jot dossier bi ndax daw nañ ci parquet muy làqatu jël dossier bi nëbb ko kon may leen ñu jot dossier bi dem jàng ko bu baax ñu jàpp beneen date boo xam ne bu ñu ñëwee ñëpp mën a lay juge bi bëgg ne leen mun naa leen jox dossier bi may leen 15 minutes ngeen dem toog fële xool ko bu ngeen ñëwee mun ngeen lay loolu musul am ci tribunalu Sénégal musul am ci àtte Sénégal tey dem na ba kenn ci avocat seen avocat ñoom sax moo jóg ne ñii li ñu laaj yoon la dañ leen war a may report bi kenn musul gis lu mel nii ñi nekkoon ci tribunal ba tey ñépp am na ñu leen métti ci juge bi ni mu bëggoon doxalee dossier bi muy lu tey xel ñu dellu si mu dem ñëw ne li tax mu bëgg ñu def àtte bi tey mooy saa su ñëwee Ousmane Sonko dëkk bi day taxaw ñu war a génne xaalis bu bari pour mobiliser takk der yi seen oto yi carburant bi muy consommé ak nangam waaw léegi juge war naa wax loolu li nga xam ne mooy àq ak yelleef ki ñuy àtte nga xam ne même ci diine sax lu farata la lu sacré la nga bugg koo jalgati parce que rek nee nga saa yu ñu woowee Ousmane Sonko la ñuy dépenser ci génne alkaat yi dafay bëri est-ce que Ousmane Sonko moo organisé procès est-ce que Ousmane Sonko moo dem def ci ay complot yu ñàkk solo pour yóbbu tribunal est-ce que Ousmane Sonko moo porté plainte suñuy droit dañ ñu ko war a respecter bu dee dañu war a woote téeméeri yoon jaarale ko fu ñu ko war a jaarale ba àtte jot ñu àtte bu dee nag àtte nañu ko waruñoo àtte parce que bu dee Ousmane Sonko diis na si ñoom ba mënuñu ko àtte lan moo leen dugal ci yëfu tappale yi kon lii moo xew tey ci tribunal bi kenn mësut a gis lu mel nii sénégalais bu ne bu xamee avocat wala mu xam professeur université wala mu xam magistrat na ko laaj ndax lii yoon la tey bu dul woon xarañte bi nga xam ne suñuy avocat am na ko ma leen di gërëm nag bu baax ndax bari nañu trop ñu ñëw constitué wu tey nekk suñuy avocat te ñu ci bari xaw ma leen musuma leen gis te amul kenn koo xam ne mu ma ciy laaj fukki dërëm te loolu yàgg na avocat yi yépp ànd ak man fayeeku ma xaalis te suba ngoon ñi ngi taxaw ndax gëm ni dëgg waruñu koo néewal doole ba tappale tegu ci kawam ma leen di gërëm ñoom ñëpp tey ci seen taxawaay waaye taxawaay yi ñu taxaw depuis boobu waaye tey su dul woon bâtonnier de l'ordre des avocats ñu koy féliciter di féliciter le bâtonnat parce que tey wane nañ ni acteur justice yëpp jébbaluwuñu ci Macky Sall acteur justice yëpp fàttewuñu lan la ñu waatoon biñ leen di solal seen gradu acteur justice ndax justice tam dañ ciy wax magistrat waaye yemul ci magistrat ëpp ci solo man dama jàpp ni di ëpp solo ci justice sax mooy avocat ndax mooy tax ki ñu néewal doole am ku ko défendre tey wane nañ ni pàcc boobu nga xam ne pàcc bu am solo la ci justice ba léegi mi ngi taxaw mu war a delloo yaakaar ci citoyen bi
mu war a doon nag leçon pour attekat yi magistrat yi ñu delloo seen bopp seen xel ci yàlla. fàttali dañoo prêter serment bi ñuy prêter serment dañu ne ñun dinañu atte ci turu askanu Sénégal. askanu Sénégal du Macky Sall du gouvernement am du 3e mandat am. atte warul tënku ci agenda wu politique mooy nu ñuy gaawantoo dossier ba kii du mën a nekk candidat. may woowaat suñu mbokk magistrat yi ndax suñuy mbokk lañu. kenn ku nekk ci ñun ci sa famille am nga ci frère wala sœur wala cousin wala xarit wala koo jàngandal koo xam ne tey magistrat la. delloo si leen seen xel ci yàlla. mu waru leen doon yéen ñiy taal réew mi. yéen a war a njëkk a doon ñuy saytu ak ñiy garantir stabilité ci réew mi. dal ak tekk ci réew mi. carrière warul jar yenn yi. luñ lay buxumal ci suuf warul jar yenn yi. lii tey am war na leen yee. war na leen yey ngeen xam ni yéen a war a dalal réew mi. kon li xew tey ci tribunal bi lu doy waar la. waaye yemul foofu jóge nañ ci loolu génn di ñibbi tranquillement. waaw nun li ñu boole askan wi du suñu mérite yàllaa ko def. yàllaa def cofeel suñu diggante ak askan wi. bu ñuy génn xale yi topp suñu gannaaw di daw la nit ñi di gis. waaye immeuble boo romb ku fay liggéey ak ku fa dëkk ak góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñépp a ngi taxaw ci balcon yi. ñu ngi ciy sant yàlla. loolu sas la soññ la bu Sénégalais yi sas ñu. moo tax ma leen di wax duñ leen mus a décevoir duñ leen toog mukk ba ne am nañu gàcce ci Ousmane Sonko ak ñi mu ànd ak. parce que lii ñu sumb nii ñun jaamu yàlla lañ ko jàppee. politique gu ñu de soxlawuñu 15 salaire sax soxlawuñu ko ci li ñuy def nii. la ñu bëgg mooy réew mi baax ba faw ba suñuy doom dund ci Sénégal gu gën gii ñuy dund ñun. loolu rek a ñu tax a jóg ci politique. waaye utuñu ci leneen du tur du ndomb tànk du alal. kon bu ñu jógee foofu ay nit ñu bari bàyyi seen yitte ànd ak ñun mais loolu du gulet ci Sénégal. daan nañ fi woo acteur politique ci Ablaye Wade ba ci Idrissa Seck ba ci moom mi nekk président de la République. nit ñi génnee fu ne gunge ko ba tribunal gungewaat ko mu ñibbi. lu fi jar a xuloo ak xeex ak dóor ay grenades. ngeen gis provocation yi am tey bi ñuy ñibbi ba bi ñuy egg ci Soumbédioune ñu ne ñu faw rek ñu jaar ci suufu tunnel Soumbédioune bi ñu ne duñ fa jaar. duñu fa jaar parce que ndëgg sërëxal bi ñu fa tegoon am ay nervi yoo xam ne nervi yu APR la ñépp xam nañ leen. yor ay gànnaay yi gànnaayu alkaati yi yor ay grenade lacrymogène yor ay fital ak lépp taxaw foofu di sànni seeni grenade ñu ne ma man forcé ma jaar foofu. ñu ne leen duñ fa jaar ci kaw la ñuy jaar. xanaa kay kuy dem ñibbi këram mun nga ko bàyyi mu seet fu dal xelam mu jaar foofu. ñu ne forcé ñu jaar foofu ci la ñu bloqué suñu convoi bloqué ko ba mu yàgg. bi ñu ñëwee ñoom ñëpp GIGN BIP policier gendarme ñëpp ñëw taxaw ne ñoom ñoo garantir suñu sécurité. la mu leen njëkk a wax mooy dem leen ngeen jàppi ñii nga xam ne ay nervi lañu. loolu mooy seen liggéey. lu ko may nag bàyyi leen ñu jaar fi ñu war a jaar. ñu ne dee rek foo ñu jaar ci canal bi te gis ngeen ni bi ñu demee ba ma bañ fitna ñi ma ànd ak ñépp ne du demee noonu may leen nañu jaar ci suufu canal bi. lu fa am ñooma waaye bi ñu duggee ci canal balaa ñuy génn gis ngeen canal bi fees dell ak grenade lacrymogène. ku fa amoon asma mënoon nga fa faatu. kon piège bu ñu tegoon la ba pare pour bëgg ñoo lor ak bëgg a lor ñi ñu ànd ak. est-ce que tey ay alkaati loolu seen rôle la. noonu ñu naxante ba génn ci canal bi xanaa kay léegi war nga ñoo mën a bàyyi ñu dem ñu bloqué suñu convoi ne faw ma génn sama oto man dugg seen oto ñoom. may leen du ma ko def nag du ma ko def parce que bi may jógee sama kër sama oto laa dugg ànd ak sama sécurité sama chauffeur dawal ma ñëw ba fi tribunal kon war naa mën a dellu ci sama oto bi ba egg sama kër. ñu ne loolu du am xëccoog ñun xiroog ngaayoo ba àdduna yëpp gis loo xam ne ñépp xam nañ ni violation weesuwul loolu mooy alkaati yu yor ay xeer
ñëw toj sama vitre oto ne faw ñu génne ma forcé ci oto bi dugal ma ñoom seeni véhicule blindé. loolu lan moo ko mën a justifier lan moo mën a justifier avocat bu mel ni Clédor Ciré Ly nga xam ne mag la di ñi gën a nekk kàngam ci li muy liggéey moom nga xëcc ko forcé dugal ko ci sa fourgon. lan moo mën a justifier maître Kawsu Bodian nga xam ne ci ñi gën a am expérience ci baro bi la am lu ëpp 40 ans en tant qu'avocat ay atam weesu juróom-ñetti fukki at nga toj vitre oto bi mu nekk forcé ko ne ko tey di nga génn. lan moo ko mën a justifier lii mooy xar kanamu Macky Sall. waaye li gën a garaaw ma koy wax sénégalais yi Macky Sall dafa am ay milices xam nañ leen xàmme nañ leen xam nañ fu ñu leen entraîné xam nañ li ñu leen jox yor nañu seeni photo. milices yooyu njombe yu am ñaare ci manifestation yi ñoom la ñuy yóbbu Casamance te Doudou Ka moo leen di yóbbu ñu yor ay fetal di tiire ci kaw xale yi. milices yooyu duñ leen continuer seetaan ci lii. keroog kenn ci société civile bi muy Alioune Tine dafa wax ba tudd guerre civile ñépp tëbandoo di wax. magum waxoon naa ko moo gën waxu magum xamoon naa ko parce que kenn du nangu nag toog di seetaan ay nit yor ay ngànnaay di la tiire mel ni ku yor ay lapin. lii Macky Sall di def ñépp mën nañ ko def nañu téye loxoom wax ak moom balaa muy ëpp parce que réew mi ñoo ko bokk. dégg naa leen ñoom waa APR ñu naan dañuy jubilé ñoom xam nañ ni su doon ñun ak ñoom rek ci réew mi ndax làqatu ci gannaaw ay takk der say milice làqatu ci gannaaw takk der yi ñu leen di gis te kenn ñemewu leen jàpp parce que instruction bu ñu jot la ñoom ne leen bu leen teg loxo ci ñooña. loolu du njàmbarte. njàmbarte dëgg mooy bis bu ngeen amee fit ba ne yéenay jóg jàkkaarloog patriotes yi nekk ci Sénégal. yàlla bu ñu mus a egg ci loolu ndax bi ñu eggee ci mois de mars bëri na ci yéen ñii waa APR yi yu doon wër suñuy kër naan dimbale leen ñu dañoo bëgg a transhumé ba ci Mame Mbaye Niang moomu yor làmmiñam di wax fu ne wër na fa dem gisi samay nit neen wax leen ak Ousmane Sonko man damay transhumé. kon fit amu leen ko te réew mi ñoo ko bokk te jeexagul nañu téye loxo Macky Sall ndax fi mu jëmee réew mi baaxul te baaxul ci moom d'abord parce que cour pénale internationale lay mujj ne continuer rek di dóor di rey ak di tëj. ba tax nag lii am tey garaaw na gravité boo xam ne suñuy avocat bu soobee yàlla ci fan yi dina am loo xam ne dinañ ko jébbal justice donte amuñu ci yaakaar. ndax li ñuy paraxee naan dañoo bëgg a àtte Ousmane Sonko man déposé naa lu mat juróom-ñeenti plainte yoo xam ne 2017 ba léegi justice traité wu ci benn juróom-ñeenti plainte te tey bu kenn déposé woon plainte tey suba ñu ne ñu ngay woo Ousmane Sonko loolu ban justice la. waaye comme lii ñu def nii dafa di loo xam ne dara mënu koo far yàgg-yàgg dinañ ko layoo moo tax samay avocat woo ma ne ma lii mënuñoo bàyyi mu jàll dañ déposer plainte ma jox leen ci sama ndigal. kon sénégalaise réew mi ñoo ko bokk Macky Sall moom mu ko donn ko fii la ko fekk fii la koy ba bu ñu nangu Macky Sall féewale ñu bu ñu nangu mu yàq réew mi doog a dem bu ñu nangu mu jaxase nit ñi ci ay xeet wala ay région wala ay waaso waaye bu ñu nangu lañu def ñoom ci seeni njombe tax ñu tiit ba tax ñu bëgg ñoo forcer ni dinañu def 3e mandat wala ñu bëgg ñoo forcer ni ñoom dinañu tànn kan moo war a nekk candidat ak ku warul nekk. Sénégalais yi ñoom dong ñooy tànn bu jotee moo taxit ñu ngi leen di masawu waaye ñu ngi leen di gën a soññ. bëri na Sénégalais yu ñuy woo wala ñuy bind ñii di joxe ay ñaan ak ay dog lu baax la ñii di wax seen ñeewante ci ñun lu baax la waaye fi ñu toll soxlawuñu yërëmande ñaan it ñaan nañu waaye yàlla bay sa tool
li ma bëgg a wax patriote ak patriote yi li ma bëgg a wax patriote ak sympathisant yi li ma bëgg a wax sénégalais yépp nekkuñu ci jamono xonqali bët. Man mii di Ndeye Mbill mi mus leen ma gis ma xonqal bët nekkuñu ci jamono ragal ndax man mii di Ndeye Mbill mi ragaluma jamono takk suñu ndigg jàkkaarloog Macky Sall won ko ni lu ko mbir mi jaral nañu lu ko ëpp jamono jooju lañ toll. Man ay nit yu dogu laa soxla ay nit yu am fit laa soxla ay nit yoo xam ne Sénégal jaral na leen ko laa soxla parce que suñuy doom ak suñuy sët mérité nañu loolu. waaye ndaw ñi am yaakaar mérite nañu loolu lii nag ngeen gis du yoon ndax jamono ji waxtu wi ma nekk ak yéen moom moo waroon fekk ambassade du États-Unis ñuy feete tey seen anniversaire indépendance invité woon ma ci ni ñu invité ñu bari ci ay kilifa waaye gis ngeen ni dañ ma def résidence surveillée mooy awma sañ-sañu génn sama kër awma sañ-sañu dawal sama oto dem awma sañ-sañu dox dem muy loo xam ne amul lu ko gën a garaaw ndax loolu pour mu am juge rek moo mënoon ne maa ngi teg Ousmane Sonko ci résidence surveillée benn juge defu ko lii di leneen lu yokku ci li nga xam ne mooy taxawaayu Macky Sall ci Sénégal waaye taxawaayu Macky Sall jëmale ko ci sama jëmm ji man nag Macky Sall mënuma xoqatal mënuma tiital ay at a ngi nii muy essayé te tey la wàllu gën a ay may gërëm di sant mboolem seen ñi nga xam ne naqaru nañu lii nga xam ne xew na mënuma leen lim ndax ku lim juum waaye ma jiital si ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ma teg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi rawatina ñi nekk ci opposition bi ñoom ñëpp nag ak lu ñu mën a séq ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant waaye le peuple sénégalais ba ci sax ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom réew ndax gis nañu ay député français waa bitim réew ñoom ñëpp ku nekk bind naqaru lu xew tey ci réew mi kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp li tax nag taxawaay bi am mooy ñi ñëpp dañoo war a xam ni mbir mi du mbirum Ousmane Sonko Macky Sall bu amee li mu bëgg bu paree ci Ousmane Sonko dem ci keneen bu paree ci keneen dem ci keneen ndax lenn mooy mbébétam mooy kenn warul am sañ-sañ ne ànduma ak Macky Sall fii ci biir réew Sénégal loolu nag du ko mus a am ilaa yow mi din du ko mus a am kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di daaneel ci dellu si waxaat ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall di ngemb nga nekk ci justice ngay jiite force de défense et de sécurité ngay général ngay inspecteur walla jiite police Macky Sall fukki weer ak ñaar a ko dese ci réew mi bu soobee yàlla mu bëgg ko mu bañ ko fukki weer ak ñaar moo ko dese ci réew mi Macky Sall waru ñoo gënal Sénégal gi waaye Macky Sall waru leen gënal seen bopp ndax lu fi waaye def lu defut di nga ko layoo ak sénégalais yi di nga ko layoo ak justice ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bii di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi ba sa cloche de notification bi ngir mën a jot suñu vidéo